bismillahi irrahmani irrahim allahuma salli wa sallim wa barik ala sayidina wa mawlana muhammadin salatan taftaxu lana biha abwaab alrida waltaysir wa tuxliqu anna biha abwaab alcharri waltaasir wa takunu lana biha waliyan wa nasira anta waliyuna wa mawlana fa ni'mal mawla wa ni'mal nasir ñoo ngi fas yéene barkeelu ba léegi ci weer wu tedd wi di weeru sunu sang ba al Mustafa sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi woon di waxtaani siiraam bu tedd bi tey nag ñi ngi waxtaanaat beneen fànn ci biir siiraam moom lañ tudde ak chamail ak siira nag siira ko gën a yaatu day mel na chamail moom mi ngi aju ci melokaanu yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek bind ba ak melokaan wa jëmm ji ni meloon kanam gi ni meloon kawar gi ni meloon mbubb mi mu daan sol ni mu daan mel dafa njoolom dafa gàtt nan la daan taxawe nan la loxo yi meloon nan la xar kanam bi meloon nan la li aju ci moom loolu mooy chamail ci jëmm li aju lépp ci jëmmam ju tedd ji sallallahu alayhi wa sallam mooy chamail rasul sallallahu alayhi wa sallam aw melokaanam di xam-xam bu tedd ndax comme li ñu waxoon rek ci siira xam-xam li koy teddal rek mooy mawdu ba te ku ne xam ne mawdu moo xam ne dafa aju ci chamail rasul ay melokaanam loolu mooy mawdu bi gën ci xam-xam yëpp li yéemu mooy chamail yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li saxaaba yi bari nga xam ne mën nañ téeméeri junni saxaaba yoo xam ne nañ gis nañ yonent bi téeméeri junni nit ba ci xajatul wadaa sax nañ toll noonu waaye teewut ñu ko ci melal de ay benn lañ te dana leen leer léegi bariwul lu waral loolu yonent bi dafa amoon ay melokaan léegi-léegi jalaal ji bari ci moom lool ba nga xam ne ñu bari duñ ko ñemee noonu léegi-léegi jamaal ji noonu ba mu neex a ñemee loolu nag tax na ba ñu baree bari amuñoon accès ci moom ba di ko melal ca it xam nga melal nit dëgg-dëgg nag koo taqoon lay doon lool moo tax na ñi bu ngeen ko seetloo ñi ëpp ci ñi koy melal rek mooy ñi nekkoon ci biir këram ak ñi ko jege woon lool ba nga xam ne tey bu doon jamono ji la da nga naan ab bëkk néegam la wala nga ne ab àndandoom la wala ngeen tuddi ko particulier am mooy ci ñi nga xam ne du tàggoog ñoom wala soxnaam léeg-léegi wala yu mel noonu bu ngeen ko xoolee ñi ëpp ci ñu ko melal noonu lañ mel mooy ñi nga xam ne daanañ jonjoog moom lu baree bari mooy kon melokaanu yonent bi sallallahu alayhi wasallam bokk na ci ñi melal yonent bi sallallahu alayhi wasallam koo xamante ni doomi jidleem la nga xam ne Xadija mooy yaayam ñu koy wax Hind ibn Abi Halata Xadija mooy yaayam bi yonent bi takk Xadija da ko fa àndaale woon waaye nag xam ngeen ne keneen mooy baayam Abu Hala Hindu moomu nag turu góor la waaye du turu jigéen Hindu mi ab jarwaatam Xasan doomi soxna Fatima ak Seydina Ali di sëtub yonent bi sallallahu alayhi wasallam daana wax ne laajoon naa sama nijaay sa'altu xaali Hind ibn Abi Halata an hilyati rasul sallallahu alayhi wasallam wa kaana wasaafan laajoon naa sama nijaay di ci melokaanu yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu wax ma ci lu baree bare daan ne ku mënoon a melal la kon Hind bokk na ci ñi melal yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaye loolu jaadu na Hind doon na dundandoog yonent bi qabla al bi'sa wa ba'daha njëkk ñu yónni yonent bi ak ginnaaw bi ñu ko yónnee lépp naka jëkk ci mel ne kon ci wanagu yonent bi sallallahu alayhi wasallam fa la nekkoon fa la yaroo fa la màggee ñu jiitu bi'sa bi ak ginnaaw bi'sa bi yonent bi nag kenn du ci wax fil jaahiliya wala fil islam qabla al bi'sa wa ba'daha rek la ñu wax kenn du tudd yonent bi ci tudd baatu jaahiliya ak yu mel noonu loolu na ko nit ñi bàyyi xel bokkut ci teggin bokkut dañu war a wax yonent bi ak dundam kenn du ci melal dara ak jaahiliya wala yu mel noonu mën ngaa wax rek ne qabla al bi'sa wa ba'da al bi'sa kon Xasan mu tedd moomu di sëtub yonent bi nijaayam melaloon na ko yonent bi bu la neexee na nga ne Asan ni mu jege yonent bi di sëtam lu tee mu mën koo melalal boppam ba wut kayen ko koo waxal waaye dañ naan rek nit ki déggee ko ci làmmiñu keneen moo dàq surtout nag làmmiñu koo xam ne moo la mag gën a ba noppi nekk jaxasoog sa maam jooju lu yàgg njëkk ngay juddu kooku xam nga dégg ko moo dàq sax dégg ko ci làmmiñu neen wala rek nga ne Xasan dafa xawoon a gonee boobu moo tax am na détails yoo xam ne xamu ko woon li ñu wax ci yonent bi ne léegi-léegi jalaal ji da koy not ba ñu bari ci saxaaba yi sax duñ ko xaw a ñemee seetlu bu baax li koy dëggal rek mooy la Amr ibn al-As waxoon ne nekk naa ak yonent bi ba ma tuubee ba léegi waaye day daanaka seetlu naa ne mosuñoo jàkkaarloo jàkk suñu ñeenti bët sëgguma mooy ñun mosu koo ñemee xool xam nga ne ko kon mënu koo melal naan bët yi nii la mel ak kanam gi nii la mel ak tànk nii la mel ñemewu ko Xasan melokaan woowu was samail yooyu ko ni jaayam jooju defal Hind ibn Abi Halata dañuy wax ne ci melal yonent bi yi gën a mat ci la bokk yaatu la lii lépp ko ci bëgg a dellu rek demal ci téere yi da nga ko xam bu baax a baax ngeen xam ne chamail yi bari na am na ñu ci ber sax ay ufrida bi taalif am na ñu ci ber ay téere chamail Tirmizi xam ngeen ko
xam ngeen ne ñi ngi daan jànge ci maxaadir yi maxaadir bu ngeen demee chamail rasul sallallahu alayhi wasallam nazmu yu neex a neex yoo xamante ni Xaadi Mouhamadou Fall moo ko taalif gis ngeen ni mu neexee ak yu ni mel chamail yi kon tasaaroo na luñ baaxoon a jàng la ba sax xeeti yenn daara yooyu la fa doonoon cosaan mooy moom la ñu ubbee ku ñëw moom ngay barkeeloo bala ngaa jàng leen la lépp rek ngir xam ne fu yonent bi sallallahu alayhi wasallam jiitu bëgg yonent bi jiitu fa rek foofa barke rek moo fay am moo tax bu ngeen ko seetloo sax njàng miñ baaxoon a jàng ci suñ daara yu mag yooyu ca woon ca Murtani chamail bu dee am na ci bind boo xam ne chamail la moom lañ koy ubbee barkeeloo ko moom la ko sëriñ bi njëkk a jàngale ba noppi jàngaleen wu tegginu nga xam ne day mel ne rek yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi ngi toog ci jotaay bi ñëpp ànd ak toogeen wu jëkk ànd ak yar lool ak wekk mel na rek ku tedd ki ngay melal mi ngi toog sa kanam moom lañ daan ubbee barkeeloo ko doog ca teg layeen luñ ci teg bokk na ci ñu melal yonent bi sallallahu alayhi wasallam Ali ibn Abi Talib mooy comme li ñu waxoon léegi rek ñi ko jege woon rek Ali mën nga ne rek daanaka mooy taawu yonent bi sallallahu alayhi wasallam baayam ak yonent bi xam ngeen ñoo bokk lépp mooy kii dëkk biir kër yonent bi it ba yonent bi may ko doomam Fatima xam nga ne jege na ko lool Abu Hurayra ba tey li ñu wax ci Ali jege woon na yonent bi lool li koy tegtale sax bokkoon na ci ñi ñu tuddee al muksiruun mooy ñi nga xam ne dañoo bari luñ solo ci ay xadis incha allah buñ demee ci bindu ci téere mustalahul xadis di ko jàngale dañ leeral muksiruun yi danañ wax ne Abu Hurayra mi bokk na ci danañ wax ne Soxna Aïcha mi dañ wax léegi bokk na ci danañ wax it ne Anas bokk na ci incha allah muksiruun yi ku ci nañ wax ñaata xadis nga solo kon Abu Hurayra bokk na ci Anas ibnu Malik ba tey nekkoon bëkk néegu yonent bi rek ci gàttal boo ko doon wax bëkk néeg bi gën a sës ci moom bëkk néeg turu tedd la aw tagg la mooy rek ku jegee kilifa gi di ko liggéeyal liggéey bu sës rëkk ci moom moo tax kon yoon la wu gaaw a gaaw wax nit ki mën na cee gaaw jaare àgg ci yàlla am li mu bëggoon ndax ndagam nit ñi dañ koy liggéeyal fu sori di am lañ bëgg nit ku baax noonu waxuma laak nag yow mi jonjog moom tëdd taqoog moom nga xam ne bu laajee seetal gi yaa koy jox bu dee yónnee bu wootee yaa koy wuyu moo tax kon aw melokaan wu tedd la responsabilité la it bu baax a baax ci koo xamante ni yàlla dogal na ko ci moom Anas mi nekkoon bëkk néeg yonent bi Anas ibnu Malik ibnu Nadar al ansari al xazraji al najari moom mi nga xam ne yàgg na ak yonent bi loolu dañ ne yaayam moo fekkoon nit ñi jox yonent bi ay bagage bi yonent bi doog gàddaay moom amul lu mu ko mën a jox mu jël doom ci jox ko ne ko Anas mii de xulaamun kayisun yaxdumu ko jox naa la ko ku yeewoo yeewoo mën na lay liggéeyal yaayam mi ngi tudd Ummu Sulaym tubal xaan baax a baax xam nga loolu baax na bëgg lu baax mi ngi tàmbalee ci jël sa doom xool fa nga am yaakaar nga joxe ko fa Anas daana wax ne jege naa yonent bi lool liggéeyal naa ko fukki at yoo xamante ni lu mu ma def loo rek laa ko def loo lu mu ma bàyyi loo bàyyi naa ko yaayam bëggoon Anas taxoon na mos na ko yóbbuwaat ci yonent bi benn bis boog ne ko xaway di mu ko Anas ud'ullah lahu ñaanal ko yonent bi ñaanaloon Anas ñaan googu nga xam ne lépp nangu na yonent bi lu mu ñaan mu nangu allahumma atil umrahu wa aksir maalahu wa adxilhul janna Anas nee na gudd naaw fan lool tegtal bi mooy moo mujj faatu ci saxaaba yi yi nekkoon Basra bu dee alal it nee na li ñi daan liggéey lu nit ñi am rek dina am lu ko ñaarte ay doom macha allah dañ ci am kenn xamu nu mu toll kon ku baax a baax la moo mujj faatu ci saxaaba yi ci Basra bokk na ci ñu melal yonent bi ba tey Abu Tufayl Amir ibnu Wasila dañ wax ne saxaaba yëpp moo ci mujj faatu Abu Tufayl Amir ibnu Wasila axiru man maata min al ashaabi la dañ ne daan wax ne bi mu dund di waaj a faatu ku ma gis de ku ma jàkkaarloo ak man de mën naa am dootoo gisaat jëmu jàkkaarloo yonent bi sallallahu alayhi wasallam Aïcha melal na yonent bi comme li ñu wax léegi rek as-Siddiqa bintu Siddiq Jaabir ibnu Abdullah ibnu Amr ibnu Haram melal na yonent bi Jaabir ibnu Sumurata ba tey melal na yonent bi sallallahu alayhi wasallam kon ñi ko melal bari na niki noonu ba tey Xuseyn ba tey soloo na melal chamail yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaye nag moom nee na mi ngi ko jëlee ci nijaayam mi ngi ko jëlee boog ci baayam Ali ak ci nijaayam jooju nga xam ne moo ko melal loon Xasan léegi ku ci nekk soloo na ci yow niki noonu ba tey saxaabi ñax Bara ibnu Azib melal na yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba tey saxaabiye bu ñax Ummu Haani bintu Abi Talib melal na yonent bi sallallahu alayhi wasallam niki noonu ba tey Ummu Maabad mu siiw moom nga xam ne dana ñëw ci ay wasfoom muy wasfu yéemul lool nga xam ne ci baati arab yi gën a yéemu moo ci am ba tey dana ñëw ci ay wasfoom sunu sëriñ bu tedd bi Cheikhul Khadim Maulana Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul xam ngeen ne bu ngeen demee ci téere bi ñuy wax Jazbul Xulub dafa fees dell ak chamail moo tax téere boobu baaxoon na di ko jàngale waxtu wu nekk waaye surtout nag bu weeru gàmmu ñëwee ak suñ borom xam-xam yi di ko firi di ko leeral chamail la feese dell li ngay doon jàng ci téere arab yi ak ci téere naar yi téere yëpp sëñ bi tënk na ko andi na ci lu bare ci Jazbul Xulub wa huwa jalilun qullabu bayaaduhu musharrabu bi hamratin wa hadabu anjalun surasami
yaftaru fi asna ibtisaam kal barqi ba mu jeex wa wajhuhu mudawwaru wa huwa xamisun azharu ba mu jeex kaana yatulu kulla man ma shaahu fi kulli zaman kon andi na ci lu bare bare Cheikhul Xadim yadxaku bi tabassumi wa huwa jalilun qullabu bayaaduhu musharabu kon lu am solo way Serigne Touba yooyu di téereem bu tedd boobu di Jazbul Qulub Chamaa'il la feese ni ko doon ba tey Ummu Ma'bad mu tedd mi nga xamante ni ba tey al-Xuzaa'i nga xam ne yonent bi da koo romboon bi mu gàddaay moo ko Abu Bakrin ak ki ñu àndaloon Amr ibnu Fuhayrata bañ fa jaaree wàcc ca xaymaam googe ak la fa xew lépp teraanga jafa am ginnaaw bi melal noonu yonent bi ci way melokaan wu yéemu incha allah danañ ko indi ci bind yi ci kanam way wax yu yéemu xam ne baat bu ci nekk rek tekki ko yombut arab yu riche yu am solo raaytu rajulan zahira alwadaati ablajul wajhi xasanul xalqi lam tuibhu sajlatun wa lam tujri bihi saala wasimun qasimun fi aynayhi daajun wa fi ashfaarihi watafun wa fi sawtihi sahal wa fi unuqihi sataun wa fi lixyatihi kasaasatun azajju aqranu in samat fa alayhi alwaqaar wa in takallama samaahu wa alaahu albahaa bam jeex ajmalu nnaasi wa abhaahu min baid wa axsanahu wa ajmaluhu min qarib xuluwul mantiq faslun laa nazrun wala hazr ka anna mantiqahu qarazaatu nadmin yataxaddarna rabaatun bam jeex waaye waa chamail yu gudd incha allah danañ ko andi ci beneen bunt jéem koo tekkit incha allahu taala wa billahi taala tawfiq yàlla nañu yàlla dimbale bañ aju ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di jëfandikoo ay ndigalam di bàyyi ay tereem tënk bu baax a baax sunnaam si